salam alaykum wa aduna salam alaykum wa senegal fa tabaraka allah ma sha allah tay deuk bi day rego yeungul ndax ñu ngi fi gunas en face police geuye way and fek kan day geuy mu wote bis fu tollu ni xala yaangi ni jongama ba enerve def lu len saf be li meuna fecc dama bëgg sama xarit bi nga gu ñoom ma dugg ci bi fecc kan yi waxante ak ñoom defante ak ñoom lu baax waxtu am fi tay day wacc xalé bu baax téla xey goudé wacc bëgg ñu ba mu jeex tak parole bi nak dama koy délo nogoy mu wax la limu xam ci bis bi de toute façon Ndaye Geuye moma génné bo ba légui té elle le mérite parce que sama yaay la sama xarit la joxal nogoy ya baax way ki sama rakala dañu bokkolé asu faye yaayam lak moy papam yow da nga wara fécc bo fécc da nga wara fécc bo fécc da nga wara fécc té yaangi fécc yaangi def lu neex bolé kak yaru nga yaru dafa bax lum la mayul dula ko xay yalna sa jamma yag tay xol yepp feex ñepp fecc delo mum sa moy moy ga tri traditionnel fecc mi ñu delo ci wat demba xalé yi ñew ñu jaagar jaagar mélange xol yu feex xam nga jamma dafa neex tay yefi dal dafa ala daw mi da nga fekk ñu faare ñun ñepp faare fu mu neex li fecc mel ta bi nak yow xam nga ni bara mbay rek boko sampo fi waxuma la faare way prix bu naw sax gis na non lol dafa fess non fi wala ngeen di ñew xamna yeena ngi won salon mais fi reppa joona kenn musul gis lu melni fum ne kay yefi dafa ubbeeku ñi rek lañ koy continuer rek ma sha Allah wa kon bax na lañ doxal ñu dañuy doxalat ni yaram ye tang deug la deug du ne ya buy nga ka day xare bande baangi ni wax la na bande baangi ni bande baangi ni bandi baangi ni
ak yow fi wa baba bo jinde ngi ni fatou bar fa kala ma sha Allah yow baba bis ni waro tak ñu tuddu sax kar gi da tok dede da nga wara segi nit ñi waxante ak yow ndax te nak yow ya melu ken melu kon dañ lay wax lu ñu waxul ken ya bëgg Ndaye Geuye dawo ci mom dara ya japp suñu yaay gi dawo ci mom dara dañuy taxaw diko wax nan nga yegge bis bi tay sama mbeur mi sama mbaay bay da nais na lepp jamm tawfiq rek yeen jamm ci yeen rek Yeah.